man rek ku mën a bind man rek ku mën a lire man rek ku mën a wax ku yebu waajal segam Diomaye ak Sonko xuloo ku yebu waajal yéen a mën a dëddale Diomaye ak Sonko yéen a mën a dëddale li ngeen dama ni li ngeen bañ a dégg mooy Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye ñii dañ leen a dëddale mais lii di neen ñaar ñu ànd ngeen bañ a gis waaye di tasaxal dama ko ñu baax na madame léegi damay daw xam naa sa bopp waa ji takkagul naan ma ñam waa ji takkagul naan ma ñam waa ji takkagul naan ma ñam bu ko ñamal tànk takkul ku mu fooyee rek la bëgg lu teew mu takk soog a ñam sa taar bi mu dégg ñëpp di coow dala xeme moom bu ko ñamal tànk takkul ma jéem a indi ay TikTok bi bu ñu ci waxul sunu doom yi ñoo ci loru internet bu ñu ci dugul sunu doom yi ñoo ci loru ñu ngi dee par kenn kenn ñu naan yàlla moo ko dogal yàlla baax a dool xale yi moytu leen ay xale bu jigéen bu fi yàkkamti ndax shawarma xale bu jigéen bu fi yàkkamti ndax saucisson xale bu jigéen bu fi yàkkamti ndax jambon xale bu jigéen bu fi yàkkamti ndax pizza boo joxee li nga yor looy dese dara naaru jigéen sëy la te jigéen naawam day mooy sakam bu fi kenn ñee kenn nag fekk ko fi rek la teral ndey ak baay waaye ku fi rek la wol ba di jëkk ku mel ni man caga bi naa la jàkka jàkka teel nga sànni doon dañoo jox xaalis dañoo jox léegi ma ci tàngal kon boo solo ba ñëw dañuy fii wax lu baax macha allah jéeg bu diis bu rafet waaw bu ànd ak taar ak yaay tey teewu naa